إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر وليكن ولتقل لي مالكي زورنيك بالقرآن والسنة التي لنا سنها المختار يا فاتح الرقيب ورل لي درا دواما وكفني عن السرك يا قهار ذا الرق والفقير. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ñaanal sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. di santaat suñu borom bu baax bi ñu may ñu fekkewaat jotaay bii nga xam ne moom lañu baaxoo di amal ci waxtu yu ñu nekk. di jotaay bu woote boo xam ni dañuy woote ngir yàlla di ci woo jullit yëpp ci bisub ñaan ak bisub fàttaliku boo xam ni daayira biir Jamaahatu Rahma nekk fii ci Touba Darou Khoudoss Kër Wele da ko baaxoo di amal ñaareelu ajuma ju ne ci weeru koor gu nekk. ren ne mu yemoo ak fukkeelu yoon bi ak juróom ñu fas yéene amal ndaje moomule ajjuma ji njëkk ci koor gi bu dellusee yemoo ak le 15 avril muy bisub ñaan ak fàttaliku mboolem way dawli yépp ci lislaam. bis boobu nag ñu ànd ceeg suñu kilifa yu baax yi ñu baaxoo àndal di ko woote. ñu nekk jotaay bi ak ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp quartier bi ñu nekk di Kër Wele di suñu waajur di suñu baay ñu koy wax sëñ Balla Gaye mu nekk fi tamit ak suñu baay di suñu kilifa di kilifa jotaay bi yëpp di kilifa ak liggéey bi di suñu baay Moussa Ndiaye waaye tamit ci njiitalu suñu président Cheikh Mbacke Ba ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp ñu fas yéene woote bi jëmale ko ci bis boobule. ni mu fas yéene tëddee nag incha allah danañu jox suñu baay Moussa Ndiaye moom mi nga xam ni mooy wax ci kàddu mag ñi muy ñi ci quartier bi yëpp ak ñi nga xam ñëpp dañuy soppe Jamaahatu Rahma bi ba ci ñi nga xam ni sax ñoom la ñuy woowee ay maire central te ay soppe yoo xam ne dañuy àndandoo dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi. danañ jox tamit Serigne Mouhamadou Dangoura mu yëkkati kàddoom moom itam ci turu suñu baay Balla Gaye mi nga xam ni mooy chef de quartier bi. danañ jox tamit soxna Mbène Ngom mi wax ci turu jigéen ñi rawatina ci turu présidente bi di soxna Mbène Ndiaye nga xam ne ngànt la moo tax teewut ak ci turu mbooleem ni ñu ko waxee léegi maire central yi te ñooñu ñëpp di ay jigéen. danañ jox tamit kàddu gi Serigne Cheikh Bamba Dieye moom mu yëkkati kàddoom ci turu commission culturelle bi nga xam ni moom mooy saytu mboolem lu yow njàngum alxuraanu karim ak njàngum xasida ak salaatu ala nabi yi nga xam ne war na am ci bis bi. ki ñu koy jeexal tamit mooy kàddu président bi mooy wax ci turu mboolem yëpp ak ci turu daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir Jamaahatu Rahma bi yëpp lu juróom-ñaari daayira yi nga xam ne ñoo ko composé ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay membres simple te ñu ne ci biir liggéey bi di daggroo si at mu nekk. kon nii lañ fas yéene tëral la jotaay bi incha allah rabbi. di leen balaax di leen balaax di leen ñaanal jàmm. sëriñ bi nee na woon ndigal day li ci gën bu ñu fi teewee jamono sëñ Sidi Matar bu ñu fekkul nu mag fekkatuñ fi mag seen xel du dal kon sëñ Balla mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Cheikh Bambali ba noppi wëlbatiku nekk chef de quartier bi mi ngi nii toog ñu ngi leen di siyaare nag kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ñaanal lii nuy def nag daa am solo ndax leen amee solo dañ ci am digalul sëriñ Touba mu wax ne day moom mi ngi sant di gërëm di nu ñaanal ndax ne bu sañoon bis bu ne mu dékku bu sañoon weer wu ne mu dékku ndax waaye dawlu day deesu ci doyal nee daaw jéeg day fommoon nañ ko waaye moom moo waxaat nii ci kanam Cheikh ba nenu daaw dañ ko waxoon ba ma fomm ko waaye amatul luñ ci fomm waxtu wu jotatee rek mën ngeen cee jëf nee nag mi ngi nuy sant dinu gërëm nee na it mag ñi nañu jàppale gone yi kat li ñu nekk xelam dal na ci lool ndax bu fekkonte ne gone yëpp ngi ci marché du digle bay tere kon nag ginnaaw jëlee nañ loolu ki ndigalul Sëriñ Tuubaa mu waxal ko boppam nan doolee góorgóorlu nun nag noo ngi sant di leen gërëm di leen ñaanal jataay bi yàlla ak Sëriñ Tuubaa yàggal ko sëñ Cheikh Dangoura dañ daa ànd ba yàlla dogal lii ñëw waaye nag noo ngi koy fàttaliku di ko ci ñaanal
ñaan goo xam ne tibbi nañ ko suñ xol mbooloo méppit boole di ko ñaanal ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal kon nag sëñ Balla yow it noo ngi lay ñaanal fii nga toog nga yàgg fi yàgg it sàmm njaboot gi ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp góor ak jigéen ma nga ndaw suñ bokki jigéen ñi nag sant nañ leen ndax ñoom ñoo man góor ñi waxtu wu ne rek fu nu wootee rek ñoo fa jiitu ñoo fa mujj kon ñi ngi sant jigéen ñi bu baax jërë ngeen jëf. ñuy wax ci turu Baye Balla ci quartier bi ak ñi nga xam ne tamit ñoom la séqal dëkk bi di ci jiital sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke xalifa de Daaru Xudus nga xam ne moom mooy kilifteefu Daaru Xudus ak lépp lu ci aju di ci teg sëriñ Cheikh Ndiaye chef de village de Daaru Xudus moom mi nga xam ne mooy seen kilifa di ànd ak ñoom liggéey sëriñ Tuubaa bi ci liggéey àndin wu rafet ci lépp loo xam ne bëgg-bëgg sëñ bi la ak ñun bëgg tamit taarale ko dëkk bi ngir jëm sëñ Tuubaa kon Baye Balla nee na mi ngi soññi di yëgal ñi nga xam ne ñoom la bokkal Daaru Xuddoos ci njiitu sëñ Cheikh Ndiaye ak Baye ma ñaan mi nga xam ne moom la teg seen kanam ak mboolem koo xam ne rek responsable nga ci Daaru Xuddoos muy chef de quartier wala muy délégué de quartier ak mboolem koo xam si ni soppeem nga wala ngay wëllëreem wala ngay xaritam rawatina waa kër sëñ Cheikh Madina gi nga xam ne moom la ko suñu borom boole ndaxte buntu booy fëgg da ngay jaar ci yoon wa nga war a jaar kon rawatina waa kër Wele gi nga xam tamit moom la su borom dogal mu boot leen jabatu leen nee na mi ngi leen talal loxo di ñaan ñëpp ñu àndandoo takk suñu ndigg ca xam ne liggéey bi ñu def yombul te lii ñu su borom baaxee ci kër Wele tamit nan xam ne ak jagleel la waaye nekkul ñëpp ko mën a am kon nag bu ñu ko suñu borom xëccalee ba indi ñu ko fii ci kër Wele te ñëpp di ko safoo fu ne nit dafa jógee ngir barkeelu ci bis bi kon ñun waa kër Wele nan fexee takku ànd rafetal bis bi ba képp koo xam ne ñëw nga da nga xam ne bis bi ñu def ngir jëm yàlla ak seen tubaab moo tax ñu def ak ñi nga xam ne ñoo tax ñu di ko def kon nee na ab soññeem foofu la jëm mi ngi ciy jiite boppam ak mag ñi nga xam ñoo ne ci koñ ñëpp comme Mbaye Moussa teew na Serigne Mbacke Ndiaye ak ñëpp koo xam si rek yaa ngi ci koñ bi rek di nekk mag ak ndaw foo mën toll na nga xam ne sa kaddu sa yëgle mooy kaddu gii ñu jàllale ñu xam ne taxawaay bi mooy ñu àndandoo ñu ñëpp amul ku bokk ci daayira bi ak ku bokk ci daayira bi ndaxte ñaan way daw li képp ñëpp la war kon tamit ku mën a jàpp ci liggéey bi tamit ci yàlla tax ñu xam ne da yaatal liggéey bi ndaxte liggéey bi daa am des yu bare yu ñu war a jàppandal liggéey bi kon jàpp gi moo ciy gën kon ñi sàkku daal képp koo xam ne su borom dogal na nga man ko nga jàpp ci liggéey bi ci anam ba nga mane ak fala su borom toll la ci sa doole ak sa xel ak sa xalaat ñi ngi jégalu ci kàddu gi guddaay gi ak ñàkk tamit mën a jubale kàddu gi waaye tamit nee na Sëñ Cheikh Ndiaye village mi ngi lay soñ tamit ci sa ci sa cër bopp bi la su borom cërale muy chef de relais bi su borom def ak njaboot gi aj ci yow ak njabootu Darou Ndiaye gépp neen mi ngi ko jaarale foofu yow Sëñ Cheikh Ndiaye ak njabootu Darou Ndiaye gépp tamit neen mi ngi ko jaarale sa loxo di ko soññi mboolem julli yëpp ak taalibe yëpp di jéglu kàddu yi lu ci dëng nañ jàpp ne ñun ñi la waaye Baye Balla ni ñu ko sante woon gënoon naa rafet lii lool. lii ñu tax a jóg mooy ñaanu way dawlo yi di ñaan yàlla defal ñu ci tawféex ak wérli ñu am ci lu kawe suñu njoot di jot li Baye Balla Gaye nuyoo bi ak sunu Baye Moussa Ndiaye ñi nga xam ne ñoo fi suñu kilifa teew fi ak suñu jawrini liggéey yi fi teew di ñu fas yéene góorgóorluwaat yëkkatiwaat sunu kàddu jëmalewaat ko ci sunu liggéey bi nga xam ne fu ñu toll rek sunu xel ak sunu xalaat yépp mu ngi ci di ànd ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Yambeen Ndiaye ñi nga ak mairie centrale yeeg ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci tund Kër Wele rek ba Madiyana ba Daaru Xuddoos ba gaarasu Daaru Musi ak fépp rek ñoo ngi leen di woo ci bés bi nga xamante ne mooy ñaanu way daw lay di ajjuma ji njëkk ci weer bu deesee ñoo ngi ciy woo njabootu Xaadimu Rasuul gépp di woo ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Faye gépp di wootee waa Daaru Musi fépp ku kilifa diine nekk rek ak waa gox bi ñaanu way doolu moom képp ku ne ci kaw suuf rek yaa ngi ci ndax boo ci amul doom am nga ci yaay am nga ci bàjjan am nga ci maam kon lu ci waaye def rek defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal ñoo ngi ñaan yàlla rek lépp loo xam ne def nañ ko ci rek yàlla na ànd ak ngéneel ak tawféex ci barke Seydina Mohamed ak maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf. jotaay bi ñu tooge nii ñoo ngi ci fàttaliku bu baax mbokki julli yi nga xam ne
ñoom la yàlla dogal ñu jiitu ji barsàq te ñooñu mata bàyyi xel lool di leen ñaanal ak di leen fàttaliku ndax suñu borom daf ñoo xamal ci alxuraan ne yéen ñëpp rawatina yéen nit ñi ci suñu borom ci ngeen jóge woon te ci moom itam ci ngeen di dellu sëriñ bi soñu itam ci fàttaliku way dawle yi wax ne isi duha yanfaxu maytan fil xubuur wa yanfaxul xayya wa yujubul ujur loolu nag moo waral kuréel bii di jamaatu rahma at yu yàgg ñuy taxawal bis boo xam ne ci la ñuy fàttaliku way dawle yi di ko amal ci biir weeru koor gi rawatina ci ñaareelu ajjuma ca koor gi loolu moo tax ñu yëkkati kàddu di ci woo ñi nga xam ne suñu ñaan sunu xel dana dem ci ñoom muy njabootu alxuraan mboolem fu daara nekk wala bërëbub jàngukaay alxuraan ci àddina bi ñoo ngi leen ci tàll sunu loxo di leen ci woo rawatina kuréel bi nga xam ne moo lëkkale daara yi di rabitatul madaarisul quraaniyya fi Sénégal waaye itam kuréelu boroomi xam-xam yi nga xam ne mooy rawdu rayaahiin ak mboolem ñi nga xam ne dañuy yëkkati xasiida foofu waaye mën a nekk daal ci réew mi rawatina gox bii di Touba ñëpp ñoo ngi leen ciy woo wooto boobu itam bëgg képp koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu mu yaatal ko ñoo ngi ciy woo bépp jàngalekat alxuraan ak képp ku mën alxuraan ak képp koo xam ne itam yàlla dogal na rek sa xel di bàyyi di dem ci ñi nga xam ne ñoo wujji seen borom ngir ñu leen di defal ñaan bis bi itam buñ ci àggee ak jàmm dana am ay programme yi ni muy tudde mooy xam ngeen ne ci benn fanu baraxlu lañ commencé woon njàngum alxuraan ji mboolem seen daara yi ko daa yëg wala lim bu ko yokk ñëpp yëgal na leen ko ci biir Touba Daarul Moxti Njaareem ba ci gox-goxaan yëpp ba ci ñi nga xam ne sax dañoo nekk bitim réew loolu itam ñu xam ne benn fanu baraxlu lañ commencé woon njàngam alxuraan mi buñ soobee yàlla ci la ñuy continuer loolu ba dugg ci koor gi ci ñaareelu ajjuma ci lañu amal bis bi itam buñ xëyee danañ fa amal njàngam alxuraan buñ demee ba yor itam danañ julli ji jumaa ku ne xam ne koñ bi ñaari jumaa ngi fi ñu waajal ko buñ jullee ba ñu itam dana amal ay jàngkat yoo xam ne si ne mooy jàngkatu xasida yi moo xam ay kuréel la wala njàngum yëkkati buñ ko jàll itam dana amal ay conférence yoo xam ne day jëm ci wàllu diine yooyu itam ñoo ngi koy bàyyi loo xel mbokk yëpp bu loolu weesoo itam xëy na du ñàkk ay taalif yoo xam ne si day fàttalee ñi nga xam ne ñoo génn àddina ngir ñu leen di ñaanal kon programme daal noonu lañ ko tënkee incha allah di ci woo ñëpp di ci tàll loxo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah xam ne bis bi sa bis la amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayeen képp ku di julli daal xam ne bis bii boo ca boole sa bopp ci nga bokk kon nañ ko xamee noonu bu baax a baax tey bàyyi xel bu baax itam dund gi di góorgóorlu ci ak mbaax waaye rawatina itam di fàttali ko ñi nga xam ne ñoo génn àddina ndax ñu mënatuñ seen bopp dara lu dul ñu ñaanal leen kon loolu itam nañ ko góorgóorlu di leen ko defal di ko sellal te di leen yéene yool ya mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyoo bi gën a màgg te gën a mat te it gën a matale te yàlla sedd ñu ko ñun jullit yëpp bu ko defee ni ñu ko baaxoo defee rek ci jamono ju nekk ñu fas yéene indi ay kàddu yoo xam ne kàddu yu fàttali la kàddu yu soññee waaye tamit kàddu yu ñaan ndax xam ngeen ni ñaan moom dana jariñ kiy dund rawatina nag ñi nga xamante ne si ni mi ngi ci biir suuf te ay jëfam lu ci ëpp dagg ndax kooku lépp loo xamante ne si ni amoon na ko rek ci aw yiw du doy ci moom kon ginnaaw ñun la yàlla dogal ñu jaayante ni ñun ñooy ñaanal way dawlu yooyu war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax kon dañuy soññee bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu ànd ak liggéey bi ci mbooleem juróom-ñaari président yi nga xam ne ñoo lëkkale jamaatu rahma bi ak seen ay mbooloo ñu góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bi góorgóorlu ci pas-pas bi te gën cee jàpp te xam ni mbir mi yàlla dogal ñoo tànnal ko sunu bopp di ci liggéey Seexul Xadim boobaak léegi nag def na fukki at ak juróom nag nit ku ko am dañuy daal di wax ne mesure na wala jege na mesure kon nekkatul gone kon loolu nag war nañ ci amaat beneen taxawaay bu baax a baax
gën na cee jàppaat ci liggéey bi waaye noonu la ñuy soññee mboolem président yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak lu génn dëkk bi yor ay kuréel di ci liggéeyal Seexul Xadim ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñuy def ndax leen rek la ñuy sàkku mu ngërëmul yàlla jaarale ko ci keppaaru Seexul Xadim kon loolu ña ngi leen ciy soññ bu baax te di leen ci woo di leen xamal ni bis bi seenu bis la bis bi ñun ak yéen ñoo ko bokk ñun ak yéen ñoo ko ànd kenn ku ci nekk boo jàkkaarloo ak image bi jàppal ni bis bi sa bis la te boo ci boole sa bopp ci nga bokk boo ci boolul sa bopp tamit ci nga bokk kon nag boole sa bopp ñu àndandoo liggéey Seexul Xadim ngir ñu am ngërëmal yàlla bu ko defee di soññ nag bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi di dox ci biir kuréel yi muy membre muy bureau bi ak comité directeur bi mbooleem responsable yëpp ñu gën a góorgóorluwaat bu baax gën a takkowaat gën a jàppowaat nañu ko daan defee rek ni mu daan rafete nañ gën a yokkaat pas-pas bi ren xam ni mbir mi lépp lu mu aajowoo rek wala lépp lu mu laaj rek war nañ ko cee def ndax liggéeyal yàlla yombul kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaye nag di sant bu baax mag ñi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw te ñu baaxoo ànd ak ñoom ci liggéey bi suñu ci tuddee Baye Moussa ak Baye Balla mi nga xamante ne si ni moo jiite quartier bi dañuy yóbbaale mag ñi nekk ci quartier bi yëpp ak ci biir dëkk bi ñu nekk yëpp waaye nag di ci fàttali ko kenn koo xam ne jàmbaar la woon ci liggéey bi dañ daan ànd ak moom liggéey bi ñu daawoon ko baaxoo gis ci image bi muy suñu Baye Cheikh Dangoura suñu borom wàcc yërmande ju yaatu ci moom ak njéggal ñoo xam ni kullu nafsin moom zaa'iqatul mawti kenn ku ci nekk rek bis dina ñëw boo xamante ne si ni mbooloo mi dinañ teew ñaanal la dañ koy bàyyi xel bu baax xam ne bis bii tamit dëj la ci ñun bis bi bisub sarax la dañ ko jàppee noonu te góorgóorlu ci lépp loo xam ne def nañ ko ci rek kon danañ ko yokk te kenn ku ci nekk ci ñun mënoo garanti li dox fii suñu digganteeg bis ba ndax dina la fekk wala déet kon nañu gën a saxaat ci njub gën a saxaat ci liggéeyal sëriñ bi gën a góorgóorluwaat gën a boole suñu bopp suñu ko defee dinañ ci am ndam di soññaat bu baax commission culture bi ci taxawaay bi nga xam ne daan nañ ko taxawee ci njàngum alxuraan mi ak xasida salaatu ala nabi istixfaar ak bépp ñaan boo xam ni dafay jëriñ way dawlu yi daaw amoon nañ 12679 kaamil ren nañ jéem a yokkaat bu baax a baax jéego yi ci alxuraan ba mu gën a kawe ndax benn kaamil benn arafal alxuraan rek suñu borom mën na cee sukkandiku ba jéggal ci àdduna bi yëpp rawatina nag kaamil yu toll noonu du ñàkk loo xamante ne si ni suñu borom dina ko ci nangu te bu ko nangoo def ko ay xéewal ci mboolem way faatu yëpp waay faatu yi dina leen jariñ dana jariñ tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi di dund ba yi nga xam ne ay jafe-jafe la ak ay finnaak yëpp suñu borom teggil ñu ko dàqal ñu ko soril ñu ko bu baax a baax a baax kon ñu ngi soññaat bu baax maire yi nga xam ne ñooy maire central yi nekk di jàppale liggéey bi jamaatu rahma bi ñu ngi leen di soññ di leen ko fàttali di leen xam ne bis bi seen nun ak yéen ñoo ko bokk ñun ak yéen ñoo ko ànd fépp waaye nekk rek dafa liggéeyal jamaatu rahma bi na ko wér ni nun ak moom ñoo yem wàccuwaay xaj na suñu borom daa dogal ñu nekk ci kanamu mbooloo mi di liggéeyal mbooloo mi rek waaye ñun ak ñoom benn lañ te ñun tamit suñu jéego yi ñuy dox ñoom lañ koy doxal ndax ñoom ñooy suñuy kilifa nekk suñuy yaay ak suñuy baay xaj na dañ leen a gën a oyof rek moo tax ñu leen di yëkkati suñu kàddu di leen doxal yi nga xamante ne si nii mënta ñàkk kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne daan nañ ko ci taxawee waaye di leen fàttali bis bi di leen ci soññ tamit bi ñu dëgmal nañu fexe ba bis bi bépp bis bu fi jàll rek bu fi mas a jàll rek boobu ren bi gën koo kawee ci côté yëpp nag. mel ni kàddu yi mat na te matale na xam naa li ñu ciy dolli rek moo di fàttali ne bis bi incha allah rabbi la 15 avril lay tombeel ci atu 2022 bi ñu nekk yemoo ak ñaareelu ajuma ci weeru koor gi di amee fii ci quartier Kër Wele ci Daaru Xudus ci tali bi nga xam ne moom lañ mooy 30 bi ñu tali léegi mu jaar ci marché Maam Aminta Lo te ñu gënoon koo miné ci marché Jeewal kon foofu la bis bi di amee di fàttali ne mbooleem fu nit mën a jógee jëm si fii rek incha allah rabbi ñëwukaay moom jàpp ne na loolu ndax tali bi mooy tali bu yees bi ñu fi def boo ci jaaree incha allah mooy mel ni ab corniche boo ci jaaree incha allah da nga agsi ci béréb bi di sàkku tamit ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal koñ bi yëpp muy daayira yi di kuréeli mbootaay yi ak association yi ak mboolem kuréel gu mën a doon rek képp koo xam ni am nga ay jumtukaay dale ko ci ay matériels yoo xam si ne dañ koy jëfandikoo ci bis bi ñu ngi la tàllal loxo ci bis boobu ne la suñu ay ndaw danañ agsi ci yow incha allah rabbi ngir ak jàppal ci bagage yi nga xam moo fa nekk bépp loo ci mën a joxe nga joxe ko te yàlla rek tax incha allah rabbi bu ñëwee des ko toppatoo saytu ko ba dellu si waat ko say loxo ci kàttanu yàlla ñu koy yëgal mbooleem ñu nu siqal koñ bi yëpp ak mbooleem daayira yi yëpp di yëgal tamit bis bi mbooleem daayira yi nga xam ñoo ci dëkk bi yëpp ak fu mu fi mën a doon ak fu mu mën a nekk rek ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax waaye di ci woo it ku ci mel ne suñu sëriñ suñu jëwriñ di borom daaru ñu di ko wax sëñ maam Thierno ca Sukóor yi waaye di ko yëgal tamit ku mel ni soxna mooy Mbàkke moom sëriñ Saliou nga xam ne ñoom dañuy nekk ay nit ñoo xam ne dañoo yàgg jàpp ci bis bi ñu leen ko yëgal bu baax a baax di tàllali seen loxo bu baax a baax
di fàttali tamit daañu am li ñuy wax cérémonie officielle boo xam ne tamit mboolem suñu gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw rawatina gan yu tedd yi nga xam mooy bàyyikoo ci sa sëriñ si ñuy bàyyikoo ci sëriñ Mouhamadou Mountakha ñoom tamit incha allah bu ñu ñëwee danañ leen jox seen wàcce bu baax a baax a baax waaye di yëgal bis bi ak di ko fàttaliwaat bu baax a baax a baax mboolem njaboot sëriñ Sidi Muxtaar gi yëpp rawatina sëriñ Cheikh Bara Lat di wëlëre Jamaatul Rahma bi nga xam ne sëriñ Sidi Muxtaar moo ñu booloon ak moom boobu ba léegi tamit mu jàpp diggante bi jàppin wér a wér a wér ñu ngi ko yëgal bu baax a baax a baax moom itam di ci saaku teewaayam kon ñoo xam ni jàngkatu xasida yi nga xam ñooy jàng benn wala ñi nga xam ñooy njàngam yëkkati ba ci ñi nga xam ne sax ñooy def kuréelu Mawlud ñoom ñëpp bis bi seen bis la waaye li ñu bëgg rek kenn ku nekk saa boo ñëwee nga xam ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li ñun ñëpp ñu séddante te bàyyante xel bu baax a baax a baax képp ku bëgg ay leeral ci bis bi ak ñu muy tëdd rek incha allah numéro yi nga xam nga jàkkaarlool incha allah rabbi boo ci jaaree da nga mën a jot suñu ay ndaw ñu leeral la bis li ci aju lépp ak ñu muy tëddee di fàttali bis bi incha allah bu ñu sarbee timis ba xéwal ba noppi incha allah daan yeewu gan ñëpp ñu maase delluwaat ci kër ya waaye laa nag déwén incha allah rabbi di ñaan yàlla ñu fekk ko jàmm tatal ko te liñ ci yéene liggéeyal Cheikhul Khadim yëpp yéene ko ci liggéeyal l'islam suñu borom may ñu ci ndam may ñu ci kàttan gu réy may ñu ci ndam bañ mën ko defee ni ñu ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim ñi ngi jox ñëpp rendez-vous ñaareelu ajuma ci koor gi yemoo ak le 15 avril incha allah rabbi di leen séentu bu baax a baax a baax di fàttali tamit ci turu commission communication ak commission sociale bi lëkkaloo gi nga xam ni amal nañu ko jëmale ko ci wàllu karawaan bi nga xam ne war nañu koo door incha allah rabbi alterné ji jiitu talaata jiitu ñaan gi doon talaata àllarba ak alxames mboolem suñu ay ndaw fu ngeen mën a ne ci dëkk bi bu fa jàll ñu egsi fa rek nañu xam ni kuréel Jamaatul Rahma mu ngi leen fa yabal ngir ñu jotti leen kàddu yi nga xam ne wala sëriñ Sidi Muxtaar waxoon ne nañu yaatal bis bi ba fu mu war a àgg mu àggale ko fa incha allah rabbi loolu mooy suñu taxawaay kon suñu ndaw yooyu saa suñu egsi ci ñoom tamit ñu xam ni Jamaatul Rahma bi moo leen yabal kon عن السرك يا قهار